seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. weer wi ñu génn di weeru koor liñ ngi doon jéem ci lu baax lépp yàlla na ko yàlla nangu te yàlla na nu jégal rëcc rëcc ak njumte yi. ñu ndokkal ñëpp di ziar di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa su borom gën koo sàmm gën koo dëgëral. mbokk mi laaj nee na dafa gis bu koor gi jub si daal am ñoo xam ne ay sajaada yu ñuy jël di ko jox ay nit waaye dañ ciy def ay tur muy laaj loolu. waaw sajaada ak fu ñuy jullee fu ne sax day dafa loo xam ne mën naa fàbbi nit ki ba du teewlu ni war a teewloo loolu moom dañ koy tere. moo tax ci masabu Maalik dañuy sib di rafetal xibla ci jàkka kon lépp loo xam ne nit ki mën naa tax am xelam ne ca yooye ba tax teewlu gi war ci moom ci julli gi du ko def loolu dañ koy tere ci julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa woor ba noppi doon fo ci ay cëram ba am lu génn ci moom luy àtteeb kooku. waaw bu fekkee ne la génn ci moom man yu la moom day fay kafaara bis boobee dana ko fay kafaara woor ñaari weer yu toftaloo wala mu leel juróom-benn fukki miskin bis bu nekk ci bis yim dog ci loolu tere ko. bu fekkoon nag mas yu moo ci génn moom fay rek moo koy war ak lu ci mën a xew nag am na bàkkaar ci woor ba noppi di sabab lu yàq kooram loolu xotti war mooy ramadaan la daganut ci ab jullit kon bu defee yooyu ba noppi war naa tuub jéggulu yàlla te moytu def luy waral loolu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ñëw ajjuma ci jumaa ji fekk ilimaan toog ñuy noddu gu mujj gi mu ne ndax da ngay dawal ñaar rakka wala da ngay nekk ba noddu gi daanu nga door dawal. waaw ci mazhabu Imam Malik bi ñu nekk de moom ku ñëw fekk imaam xas toog ci minbar bi dagana tut ngeen naafila ngay ñëw toog doo naafila ci biir nodd gi buñ noddee ba noppi doo naafila da ngay ñëw toog loolu mooy mazhabu Imam Malik bu imaam xasee dugg si ci jàkka ji ajjuma ñoom dañuy wax ne naafila dagana tut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa woor nee na te tàmm borosu ndax bu xëyee mën naa borosu boo xam dara du jàll. waaw borosu de dañ koy jàppale ak teb socc bu tooy dañ koy sib ci koor ndax dafa wóorul bu ca dara xasee jàll sa koor day yàqu. jàpp naa ne it nag koor jërul nit bay yow bu fekkee ne borosu ginnaaw boo lekkee ba noppi la moom bu reeree ba noppi na ko def bu fekkee dafa yeewu ci ñil xëdd bu xëddee ba noppi na ko def kon mën na koo def njëkk mu jàpp. ndax borosu dëgg-dëgg liñ koy doyee mooy lekk li nga lekk ñam woowu nga bañ mu yàgg ci say bañ di ci yàq dara kon fi nga lekkee ba noppi rek mën koo def foofu suwaa dara du ci nekk bu dul loolu boo ko defee ci bëccëgu Ramadan bi te dara jàllut ci dara nekku ci moom waaye nag dañuy tere ñu def ko ndax wóorul ndax dara mën naa rëcc te boobaa koor gi day yàqu maanaam fay bis da koy war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa jëfandikoo produit boo xam ne yokk kawaram. waaw bu fekkee ne nekkut sobe day te doonu luñ tere di ko jëfandikoo doonu luy ñuulal kawar gi suba dara nekku ci maanaam kawar toppatoo ko ak di ko defar daa bokk ci liñ digle kon jëfandikoo loo xam ne day tax kawar gi gën a rafet wala gën a gudd tere wuñ ko waaye nag lañ koy defaree na doon lu dagan bu mu doon sobe bu mu doon loo xam ne ñu tere ko jëfandikoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dangaa nekk moom tamit si kilifa nee na ngeen muy jaay lu mel ne ñebbe am ju sew gi di ji nee na mu jaxase ko nit ñëw di ko wax di jënd mu ne ko daal nii lañ na ko jotee te xam nga ne moom demewul noonu nee na yow mi nga xam ne dangaa nekk ak moom muy sa kilifa lu ci sa responsabilité. waaw loolu de munkar la ndax wax lu wérul la li ñuy wax riche mooy kooj la loolu nag daganut ci ab jullit mu di ko def. lu mu doon sa kilifa kon laa biire ko ndax munkar moom dañoo bëgg ko gis nga dindi ko waaw bokk na ay saraf nag bu fekkee ne dindi ko du jur loru ju gën a tar
loolu def ga moom bu ko leeree ne xëy na bu ko waxee mën naa jur fitna jeneen na jaar ci ñeneen ñum xam ñoo xam ne xëy na mën nañoo wax ak moom leeral leen ko ba mu bàyyi ko daal daf pexe moom ba mu mën a def daal ba mu xam ne lii du jaaduwut te baaxut loolu moom tuyaaba la ci am bu fekkee nag ne bu ko waxee jàmm rek ci juddoo ci kaw xikma mu wax ko bu ca lor na da juddoo nag mu jaare feneen ay xaritam ak wala ñam xamee wala ñeneen daal wala sax bind ko lettre boo xam ne kenn du xane mooma xamal ko ne ko yaa ngi def loo xam ne lislaam da koy tere ci anam yu mel noonu man ci mën nañu jëflante fexe ba leeral ko li mu ko war a leeral su boobaa nag jaanam wàcc na moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci bëccëgu Ramadan ndax nit mën na ne man suba du ma woor ndax dafa am yéene seq ak soxnaam ba tax mu xëy bañ a woor waaw lii tax nit bañ a woor de mooy ngantul diine ngant loo xam ne charia moo ne liy ngant la waaw Ramadan moom borom bi moo tere jullit ñi jaxasoog seeni soxna ci bëccëgu Ramadan may leen nag ñu jaxasoo ci guddi gi waaye bëccëg bi da koo tere moom daa bëgg ñëpp woor ku amul ngant daa war a woor bëgg jaxasoog soxnaam loolu du ngant loolu bu ko defee am na bàkkaar bu rëy bu mu def te it bu dogee dana fay bis ba dana kafaara ci leel juróom-benn fukki miskin ak wala mu woor ñaari weer yu toftaloo bu fekkee daa forcé soxna si ba defaloo ko it moo koy kafaaral soxna si dana fay moom mu kafaara bu fekkee soxna daa ànd ak moom ci loolu nag kenn ku nekk ñoom kafaara da koy war ak fay wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekk ci ab tukki bi tisbaar jotee mu wàññi waaye bi takkusaan jotee ne daa fekk mu ne ci mbooloo mu fàtte ko ànd ak mbooloo matal muy laaj ndax bu gee jotee kon day sañ wàññi wala day wéy di matal waaw wàññi jullit yi ci kum nekk sunna ci moom moo gën matal kon noonu mu wàññee tisbaar takkusaan jotee kon mën naa mu jiite wala ku mel ne moom jiite buñ matalee seen ñaar rakka sëlmal ñi fi dëkk matal ñoom waaye bu royee ci ku dëkk ci dëkk bi moom kooko day matal day ànd ak mu matal waaye loolu nag teewut bu gee jotee moom sunna mooy wàññi mu wàññi ànd ak mbooloo mi sax baax na waaye bere woon julli sax te wàññi dundal sunnaam moo gënoon ci moom muy julli mbooloo mi ñuy wax ne dundal sunna si wàññi moo gën ngëneelu mbooloo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na umra ak aj lu ci war a jiitu waaw umra day nit ki sañ na koo jiital ndax umra moom daanaka ci at mi yëpp mënees na koy def aj Màkka nag dafa am diggante boo xam ne ci la yam mooy weeru kor yi benn fanu kor lay tàmbali ba tabaski bu xasee jàll na déwén ak jàmm li ñëwaat diggante boobu nag ku fa dem Màkka mën ngaa umra benn yoon nag mooy umra benn yoon mooy sunna nga xam ne sunna la yi ci des yëpp yi nekk ay naafila ñi ki nga xam ne benn yoon aj Màkka benn yoon mooy farata yenn aj yëpp naafila lay doon ku matal sa farata ak sa sunna it bu la neexee nag daf yeneen yu bari xëy na nag ñun fii suñu barab bi nga xam ne aj yomb fi noonu koo xam ne xëy na boo fa demaat fa du yomb nga def ko aj day gën nag ndax mooy farata boo ajee Màkka nag boo aj Màkka xeetu aj yi day ànd ak umra bu dee xiraan day ànd ak umra bu dee tamattu umra gi day jiitu donte ci mazhab bu Malik ifraad moo gën mooy aj kese nga yéene waaye bu aj gi jeexee ba ñetti fan mi neen jàll sañ ngaa def armalaat def sa umra wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko jaayoon lu mel ne aw nag wala am xar ndeke ki ko jaay da koo sàcc ngeen mu yor ko lu yàgg nag ba mu jur ay doom ginnaaw bi borom ñëw ba gis ko dem ba xam ne koo ko moom mi laaj ndax da ko war a delloo ak bu koy delloo ndax doom yëpp jur da koy delloo waaw alal sàcc moom saa yu ko borom gisee borom ko moom day jël aw nagam jël ay doomam xëy na mu doon na ko xont waaye man naam doon na jariñ ci sow maa yooyu moom itam waaye nag wi ak doom yi moom lépp borom nag wee ko moom xëy na moom nag ka ko ab sàcc ka ko jaayoon te sàcc ko lay dellu ci moom mu fay ko alalam ndax ginnaaw da ko jaayoon alal sàcc moom sañ naa dellu mu fay ko mu delloo ko xaalis moom itam wallahu taala alam. mbokk mi laaj bayit wi nekk ci sëndi di nuñ ko war a jànge anha tajaawaz wa iyaaha arhamanna anha tajaawaz wa iyaaha arhamanna fama laha siwaaka wa antal barru yàllaahu daa mel ne loolu moo gën a wér anha tajaawaz yàlla na nga ko jéggal wa iyaaha arhaman yàlla na nga ko yërëm waaw yàlla na nga ko yërëm te yàlla na nga ko jéggal
fa maa lahaa siwaaka amul ku dul yow moom soxna si te yàlla yaay ku baax ki te mel ne jàngeen wu dal moo gën a wér wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa tukki moom yóbbante boo xam ne ay téere la nee na fa mu nekk nag ca Amérique nee na yóbbante mun fa agsi ma nga ne yor ko te ki koy andil ab du julit te ab kaamil ak xasiid ndax mën na man kooku dana ko mën a andil waaw bu fekkee ne bagage yi yëpp alxuraan dong la ak xasiid moom wari su ko jox kooku fekkoon na day yeneen bagage nag yoo xam ne ab kaamil da caa nekkaale waaye bagage yooyu ko tax a jóg suba man si nangu loolu waaye bu fekkee ne jëmmi bagage moom benn téere wala ay téere alxuraan la moom de su ko jox ab yéefar wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa wéradi goo xam ne mënu koo boole koor wala dafa màggat ba mënut a woor wala jigéen joo xam ne day nàmpal ba tax mënut a woor ba nàmpal ba jeexee mu waroon a fayut ba koor gi del si waat waaw nit ki nga xam ne day dafa am wéradi gu ko dal te wéradi gi yaakaaruñ ne dana wér te mënta ànd ak koor ci jenn jamono ak màggat mi nga xam ne dem na ba jeex mënatut a woor ñooñu woor wàcc na leen daa bokk ci sarti woor war nit man ko ku màggee ba mënatu ko wala mu wéradi ba mënatu ko te wéradi du wér amul jamonoy sedd ak jamonoy tàngoor ju mën a woor ñooñu woor wàcc na leen ñoom nag dañuy sopp ci ñoom bis buñ xëyee ci Ramadan lele am mudd dañuy sopp ñuy lele waaye woor wàcc na leen lele gi du warul leen dañ ko sopp ñoom rek saa bu ñu xëyee joxe am mudd ki nga xam ne nag doon nàmpal ba tax wóorut it sañ naa dog ngir doom ji bañ a loru waaye moom bu weeru yi dee bu dee ba mën a fay da cee boole lele day joxe waale ak jotu nga xam ne bis bu mu fay bu ne dana joxe waale am mudd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku julli jàng fatiha ndax dañ cee war a teg aw saar wala dañ cee war a teg ab aaya bi ndax dañ cee sart mu gàtt wala mu gudd. waaw julli de boo xasee jàng fatiha loolu farata la ci julli gi sunna la nga teg ci aw saar wala ab aaya bu xasee mat rek loolu sunna si ñëw na donte nag bu dee saaru yem yi saaru jeexal saar yi dañ koo sopp waaye boo jàngoon benn aaya lu aaya bi gàtt waaye mat na aaya boo xam ne sax na ne aaya la moom boo ko defee def nga sunnas saar li ñu war a jàng ginnaaw fatiha kon jàng fatiha teg ci dara ci alxuraan mu doon ab aaya benn wala ñaar wala mu doon aw saar day saar yu yem yi moom mu àgg sopp nañ ko waaye bu àggutit teewut bu julli gi baax na ginnaaw jàngalu mat ab aaya rek wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko raw ci ak julli bu ilimaan dee taaya ju mujj ndax day ànd ak moom wala nu muy def. waaw li ñu sant nit de bu ñëwee ci julli nga kàbbar fekk sa ilimaan fa mu nekk def la muy def lu mu def nga def ko bu toogee nga toog bu taaya nga taaya comme lu ilimaan def lay def bu ilimaan salmale nag mu door a jëg mottali li ko dese woon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy atteb jigéen di bënn bakkanam ngir ci def ay jaaro yu mel noonu. bënn bakkan dëgganu ci lislaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na alquran ak xadis lu ci ëpp lu mu jublu wax dëgg-dëgg ci laaj bi de leeru ma waaye bu fekkee bari waaye xëy na la bëgg a wax alquran de dañoo wax ne moom li ci nekk ci ay xaraf am na ci ñu wax ne mat na 321,250 loolu imaam Xasali wax na ko 321,250 xaraf ñi ngi ci. bu dee xadis yi nag 40,000 xadis la ñu wax ne mooy wér yi nga xam ne buñ génnee yi ci baamu nga xam ne génn nañu baamu yi yëpp dana mat 40,000 xadis wallahu taala alam.